أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الحمد لله أحمده جل شأنه كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه وأصلي وأسلم عليه وعلى آله وصحابته طيبين الطاهرين mbokki jullit yi mbokki taalibe murit yi gannaaw bu ñu sant yàlla julil ko ci xayrul xalqillaahi muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sant Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu di sant Mawlana Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu ñu ngi ñaanal sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla yàggal ko te dëgëral taxawaayam di ñaanal xalifa Cheikh Moussa Cissé Seydina Aliou Cissé koy ñaanal mu yàgg fi te yàlla dëgëral taxawaayam te yéene bi mu am liggéeyal baayam bu tedd bi Mawlana Cheikh Moussa Cissé liggéeyale ko Cheikhul Khadim liggéeyale ko Mouhamadou Rasulullah liggéeyal ko lislaam gi mu àggale ko ci sagoom te nu ànd ko ak moom. maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak jëmmi boppam di ñaan suma kàddu fekk leen ci jàmm di leen di woo ci woote bu ñu xam mooy liggéeyal yàlla ak rasulullahi waaye jaare ko suñu bunt muy Seydina Aliou Cissé di xalifa Cheikh Moussa Cissé ñu ngi leen di woo ci sant yàlla gu màgg gu wax gi nga xam ne ñoo ngi koy faral di def fii ci gànjaay yi ci Tokondama ci quartier bi ñuy wax Daaru Salaam di ci liggéeyal yàlla di ci liggéeyal ummatu Muhammad yëpp ñu ngi leen di woo ci cant googu nga xam ne le 28 décembre lay doon 2024 incha allah di ñaan yàlla teel ñu jëmm yi bañ fekke ko bés baa ngi dëkk yal na ñu fekk ci ngëm yàlla buy wane gannaaw itam yal na ñu bay ci gëm yàlla maa ngi ciy woo adduna bi yëpp maa ngi leen ci woo maa ngi ciy woo kilifa lislaam yi nga xam ne ñoom laa bokkal dëkk bi ak kilifa aada yi nga xam ne ñoom laa bokkal dëkk bi ak li boot dëkk bi di gànjaay lépp maa ngi ciy woo tamit sama mbokki taalibe yi maa ngi ciy woo tamit sama mbokku cheikh yi ci biir kër Cheikh Moussa Cissé cat ba cat nag bàyyiwuñ kenn buñ tuddee Seydina Aliou Cissé rek yóbbaale nañ mbooleem seexu Cheikh Moussa yi géew dañuy faral di wax naan saxaar boo tuddee bopp bi wagon yi des tudd nga leen jotaay xaarifuna billahi boo tuddee kenn yóbbaale nga ñëpp kon maa ngi woo ñëpp nag ci bés boobule muy bésu sant yàlla bésu delloo yàlla njukkal bésu màggal borom bi subhanahu wa taala waaye itam bésu yóbbuwaat jaam ñi ci yàlla loolu moom ku ne xam na ko ci biir kër Cheikh Moussa Cissé loolu mooy woote Cheikh Moussa Cissé delloowaat nit ñi ci seen cosaan te mooy borom bi subhanahu wa taala fexe ba jaam ñi xam nan la ñuy def ba mu nekk seen borom fexe ba jaam ñi mucc ci kuddul ak lu dul yàlla loolu mooy woote Cheikh Moussa Cissé radiyallahu taala anhu damay faral di wax na ñeenti ci la Seydina Aliou Cissé nekk te ñeenti yooyu kat ku ne xam na ne Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba ci la tënkoon boppam mooy lan mooy jàng ak jàngale dëddu àdduna ak jaamu yàlla loolu nag ku ci nekk te muy dëgg ci yow foo ne jaam ñi foofu danañ la fekk foofu woykat ba loolu la bàkkee Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu Cheikh Moussa Cissé doon na ci moom loolu nag donnu sëriñ bi ci saayir doon na ko ci baatin waaye Seydina Aliou Cissé dëkk tamit maanaam rippi tànkam foofa muy koo xam ne mu yàgg fi déwéer dong lañ ñuy daggaan ci jëmam ci tedd jooju yal nañu ko saa borom defal doole laa ilaha illa muhammadu rasulullahi bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ lenn parce que kat yàlla dafa manquéwul ci kenn yàlla dafa manquéwul ci fenn yàlla dafa manquéwul ci lenn te amul lu moomul ci ñun nag tamit amul lu doon yàlla ci jaam bi waaye amul lu dul delluwaat ci yàlla ci jaam bi amul sax ne amut waa ji loolu la wax kon nag loolu mooy jotaay bi ma gàttal kaddu yi foofu di leen jaajëfal te di ñaan sama borom mu andil ñu bés bi ci jàmm te itam ku dëkk wuyu si ngir yàlla yal na aajo ba am mooy aajo saayir wala bu baatin yal na ko sama borom faj doole laa ilaha illa muhammadu rasulullah ci barki kalima bi nga xam ne moom lañ woo jaam ñëpp parce que loolu doon woote Cheikh Moussa Cissé dama woo jaam ñi pour yóbbu leen ci ki leen moom woow ma leen pour moom leen waaye dama leen woo pour yóbbu leen ci ki leen moom jaam ñi nag yàlla rek a leen moom que ça Cheikh Moussa ci loolu rek la woote kon nag alhamdulillahi rabbil alamin sant nañ yàlla ba nga xamee ne yàlla def na ci ñun dégg ak topp bañ nangul Cheikh Moussa Cissé ci lii nga xam ne ku ci dëkk mucc ngir yàlla loolu rek mooy li ci ne yal na yàlla yokku leeram te tax ñu ci barkeem zalika xayrun zalika min atillah asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëfati